dof boobu kana man El Hadj Diouf. yow xam nga loolu moo fa gëti. masul am. waaw moo fa gëti foofu laa yam. ku ci mën dara. dama lay boole daam mbuj léegi. da ngaa seytaane. wala moo booy Pastef. ñoo ñëpp faale mu leen. Sonko maître mooy di saaga. xale bii mooy seytaane. ak mën a fen. xanaa du maître mooy fa gàdde. waaw. kookan la. man Ousmane Sonko. saa yu naan lool mais man ma ubbi. ubbil. loo tax may ubbi. parce que dañu am droit dugg. wallahi maa la ko wax. mais yaa ngi sant yëpp Saloum. ñooñu fatt 8. actuel maay empereur maay roi des arènes. mu ngi bëgg a sonal nit ñi ci Sénégal. problème boobu nag yéen a koy réglé. te loolu faw ñu wax ci ba mu leer. Ndafa. naam. naka liggéey bi. chômage bi metti na. chômage. Macron jox la liggéey. liggéey amu fi. ñëwul Sénégal moo tëral liggéey. après fu ñu jëlee liggéey. soo bëggee daal journée 1500 am na fi. doyul. léegi 1600. doyul. def naa ko 1900. doyul. Sonko loo mën a fay Macky mu lay garder. 100 francs par jour. Diomaye yow nag loo ko mën a fay mu lay bayal sa tool yi. 1000 francs kese. léegi baax na jël ko di nga fay journée 2000. yaa xam. Macky journée 2000 baax na.